instant bi peut-être yaa ngi traversé ay moments yu difficile, peut-être que yaa ngi dund tristesse, peut-être que instant bi rien ne va, peut-être que tu te sens seul au monde et tu te dis que yaa ngi traversé benn période boo xamante ni amaana doo si mos a jóge. waaye dalalal sa xel et souviens-toi que jamono ji instant bi li ngay dund li ngay yëg sa biir xol peut-être que ñàkkul ne musoon nga ko traversé te passé nga ko ba toog di ko nettali te instant boobu ko la ko waxoon doo ko gëm. kon dis-toi que instant bi ni la yàlla dimbalee woon ba nga traversé situation yooyu, dis-toi que incha allahu rabbi tamit di nga traversé waat situation bi nga nekk di dund actuellement. peu importe tolluwaayu mettit yi, peu importe tolluwaayu difficulté yi, dis-toi que lii yépp looy nettaliwaat ëllëg lay doon. ndax nag àddina boo fi nekkee dangay fàttaliku li ñu naan yàlla moo ko moom, te day bu fekkoon àddina ci loxoy keneen la nekk ku dul yàlla, mën naa accepter ñuy jaaxle, mën naa accepter ñuy tiit, mën naa accepter ñuy am lu ñu naqari. ndax bu boobaa day ak ku mu mën ci doon duñu ne kooku juste la ba tollu ak yàlla ni mu màndoo. waaye ginnaaw yàlla mi nga xam ne mooy ku màndu gi moo yor àddina, te àddina bi nga xam ne moom la yor amul lenn lu fay xew te soobu ko moom yàlla. bi ñu xamee ne yàlla moo yor contrôle mbir yi si la ñu war a dalalee suñu xel, ndax moom yàlla du koy wor. te boo delloo ci téeram ba mu ngi ñuy wax nañu man seen boroom duma teg benn am charge bu supérieure à sa capacité. kon jamono ji lu mu metti metti difficulté yi lu ñu kawe kawe à chaque fois lenn la ñu war a dalalee suñu xel mooy yàlla lii mu ñu teg actuellement nii dañu ko àttan moo tax mu teg ñu ko. wallahi bu fekkoon àttanuñu ko yàlla duñu ko teg. kon lii nga xam ne ñu ngi koy dund actuellement peu importe lu mu mën a doon, tolof tolof bu mu mën a doon, difficulté bu mu mën a doon, mettit bu mu mën a doon, disons-nous que dañu ko àttan moo tax yàlla teg ñu ko. te nag dañu xalaat li Yonent alayhi salaam waxoon ne seen boroom ku mu bëgg teral, ku mu bëgg defal lekk lay teg ay nattoom. moom yàlla ku mu bëggul teral wallaahi du la teg ay nattoom. kon natt yi ñu yàlla di teg peu importe fu mu mënti toll nañu koy sant, ndax looloo taxoon Yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam nga yéemu ne ci mbiri jullit bi, ndax lu ko mënti dal day sant. bu neexee day sant yàlla, bu naqaree day sant yàlla. moo waral lekk-lekk bu ñuy waxtaan sak ba laaj nit ki naka nga def mu ne alhamdulillah, ñu nekk alhamdulillah du tontu bu ñu mën a basé wu pour xam ndax mbir yi ñoo ngi jàll comme ni nga ko bëggee wala da nga nekk en difficulté. ndax en réalité bu naqaree dañu naan ñu ngi sant, bu neexee itamit dañu naan ñoo ngi sant, ndax lu mën a xew sant yàlla rek moo ñëwaat. kon encore une fois fi nga toll ak lu mu metti metti dis-toi que mosul naa gën a metti nii te tey romb nga ko ba toog di ko nettali. kon dis-toi que lii itamit nga nekk di traverser actuellement un mauvais souvenir lay nekk ji, leçon lay nekk ji, dans le passé la ñu koy conjuguer ji incha allahu rabbi. donc li fi nekk mooy soyons patients te ñaan yàlla mu dolli ñu leer ci suñu xol ba lépp la nga xam ne moom yàlla dogal na ko ñu accepter ko te continuer di dund ak moom. yàlla bu ñu saalit benn yoon ba yàlla teg ñu benn mbir ñuy wax lu ñu war ta wax, ndax ay jaam rek lañu te yàlla moo ñu moom. kon lépp la nga xam ne dogal na ko moom suñu borom dañu ko war a nangu, waaye nangu gi nag du yomb de, waaye moo tax nag ñuy ñaan yàlla jàppale ñu si. ndax li nga xam ne yaa ngi koy yóotu sax wallaahi wóoru la ndax moo gën ci yow. moo tax nit ki bu fekkee xam nga say limite lenn rek ngay mujjee def mooy jël say mbir te jébbal ko yàlla, ndax moom
du koy juum waaye ñun ku ñuy juum lañu léeg-léeg sax boo ci xalaat danga naan est-ce qu'il est prudent ñuy tàllal suñu loxo yàlla di ko ñaan ndax lii ma koy ñaan xaw ma ndax ce serait profitable ci man gudd fan gi ma koy ñaan wóoruma ndax lu gën ci man la wërsëg wi ma koy ñaan wóoruma ndax lu gën ci man la ndax mën na ma sànk soreel ma ak yàlla ëllëg ma tase ak moom mu jural ma ak loraange doom yi ngay ñaan yàlla wóoru la ndax moo gën ci yow ndax nit jur na doom jooju noonu fitnaal ko ci àddina ba mu jëkkaat jural ak toroxtaange yow man xiyaam nit ñaan na yàlla gudd fan googu noonu doon li koy lor ndax ak dundam defu ci lan la nga xam ne lu koy jegele ak boroomam la wala luy profitable yow man xiyaam te nag xam nañu ne ëllëg bokk na ci yàlla laaj ci ñuy laaj mooy seen ak dund ci lan ngeen ko investir en réalité li ñuy ñaan yàlla demandons-nous est-ce que ce sera profitable à nous wóoruñu amuñu sagesse boobu yàlla mi ko am kon ñu ko jébbal suñuy mbir te lépp lu ñu dogal moom yàlla ñu sant ko te xam ne wallaahi mën nañu ko gérer yàlla lim ñuy teg wallaahi mën nañu ko gérer ay nit lañu nag moo tax léeg-léeg dinañu angoissé wu di projeté wu ci futur bi et tout ça mais nag nañu delluwaat ñu xam ne yàlla ku baax la te lu baax rekk lay def lépp lu mu dogal moom yàlla ñu sant boole ko ak muñ te njorti ni ëllëg incha allahu rabbi lu ñu fàttali rekk lay doon